الحاج مومر خجسي مومو مو جولي شيخ سيد الحاج مالك موم لا شيخ سيد الحاج مالك ييكتي وون سونو مام جو باخ شيخ سيد ابو بكر صاحب الولايه جوخ كوكو مو جانغال كو القران لا سي ديس ناك سما يون نيوتي مي لي موم سن ناكو واخ وا مودون دنج سونو باجال نافيسي moy bayu serigne goro si mustapha mi di burdu te niro ak mam abdou bat gogo ko jur alimatu wa mo jur soxna alimatu mo jur badian fatsi mo jur badian sarietu si wa motax li mam bay kad li cheikh sidi abou bakkar si radiyallahu anhu wax te souleyman fi di ko sank sidi ahmed way ko Cheikh Sidi Abou Bakar dafa ni madahru jada bi malikin ndax yalla deti na tabe ci alamul arwah genne fa ruh gu muy roof ci jëm di tuddu malik ñu ko khalifa ban malik muni ka maliki niki mima yalla sedde ak ni mu mel ndax la ayba fihi alaji malik amul sik mu doxal ba ca kanam ne ah kay amna sik ñu ne ko luy sikam mu ne xana tek tankam fako rasulullah tegon la ayba fihi siwa ittiba'i habibihi madha taqulu likamilin mutadariki ni la cheikh sidi abou bakkar si wax ne mawdo ben sik la am moy yekati tankam tek ko fako yonenti bi tegon kon madha taqulu likamilin mutadariki la wax ci sama waji matna matal na dabena motax mam tafsir saxo botal beuyit bi waxin muni bi sayyidul haji malik di ñew fekk fi ku melni mom diru lim fi nek ku melni mom fekk ko fi bam fi joge ba legi ku melni mom ñewu fi kon madahru jada bi malikin ka maliki madahru marra ndax yalla marra dana fi jele ti jëm ju melni sayyidul haji malik ci kaw suuf lin maliki jeme ko ila hadratil malik dedet kon ya man yuri bi zari'atan mu ndox turo an baqa fa des shamir li janabihi kon dem ziyara modo fa des ta modo ne na bu ngeen koy ziyara de len ma dand bu len ma ñoxu ndax na ma melon ci ba muy dundu wute nak bi muy dundu bi ma genee aduna lolu xale bu ñuy wax lamine mangan don talibi alhaji lamine kebe mo teddu guddi yalla won ko sayyidul haji malik ci même waxtu fi ci dakaru bobu ñi ngi tollu ci risala diko jang ñu xey ñew ci jakka ji ndek lamine yalla won nako mawdo mu ni ko neel abdou nit ñi buñ may ziaré ti buñu ma ñoxu ndax jamono bi may dund xala bi ma nekk won wute nak bi ma nekké legi lamine xey netali genti gi alhaji lamine kebe mam lamine ñew ci jakka ji nañu tay duñu jang dafa am fu ñu jëm ñu ziaré sayyidul haji malik ba nopi sen yene moy ñew dakar wax mam abdou message bi la ta ñuy genn jakka ji am auto bu ter ci buntu jakka ji nit wacc ci moy cheikh alhaji abdou aziz ma ngi taxaw de muni ana mansour diouf sam pap ousmane neena ma ngi ci delegation ba ana mansour diouf natal radio jakka ji wol ma njabotu keur gi yeb seyd alhaji malik moma yonni ci ñom lenn ma andi ñu ci biir jakka ji taxaw mu ñew wax li mam lamine kebe li lamine gent ta waxagoko ko cheikh alhaji abdou aziz ne yalla won na ma seydul haji malik dem ci dakar motax beuyit yi abdou aziz mbay di way idha zurtum fabta'idu fal qurb lakum durru sababu gent gogu motax cheikh alhaji abdou aziz ci talif ko motax cheikh sidi abou bakkar ne ya man yuridu zari'atan li janabihi shamir defaral sa khalat shamir defaral sa yene shamir defaral sa melokan bu fi wone juddu bu fi wone daraja bu fi wone ijaza bu fi wone ni muqaddam nga hadara nitu yalla yoy yeb xam ko wala tasna' bi sun'il hatiki motax slogan biñu tegal mawdo ci rewi nar yi ne ittaqillaha tara ajaban ka mithli sayyid alhaji malik nar ye ko bind de
Suleyman waxtane nako sank ku ñu mësa bëgg dimbalé ngay ndaw té ñu yaakar ci yow yegg dañ nan ittaqillaha yegal yalla ci lu né ci lu né baye ci xel yalla tara ajaban boko défé la nga japp ni mom ngay am dafa fekk lu ko ëpp ke misli cheikh sidul haji malik niko yalla woné ci mawdo bu fekke natango mawdo ragal yalla buñ koy wax ba seydul haji malik njaati gem faatu fi baye fi soxna netali neena lan ko fi gorgui abdullah nur gis nga bo duggé affaire bo duggé ministère de l'intérieur nga dem tout à fait à droite bo gisé kula dimbalé mën na la wax fi neegu mawdo nekkon gorgui abdullah nur ko dekké won kérok bamou faato ñu taggé ko seydul haji malik ci tiwawal mawdo defar délégation bu ko jale jil mak ñi genn concerté wu yek ni yeguñu ngant ci seydul haji malik te kuko fonk dem ndax leppam kërëm lako daan défé kon bu ko mawdo jale jëwul mu ñaaw mawdo nak dawul wax ci certitude ci incertitude la daan wax ndax bayyi xel yalla bu gisoon mam ousmane di ñew rek mu ni dafa melna mam ousmane la dé ndax japp na ni bala muy yexi lu ne mën na fe xew mag ñi delu ci mu ne len dafa melna dafa am lu xew ñu ko ah si waaw waaw ñu ni lan la ñu ko dañu yegul ci yow ngant te ki fi joge amna nu mu tollu ci yow te aduna yeb yow lañ ko xamé kon bo ñu bëgge yebal ñu jaale jiko aduna mën nako gisé nenen li moy andu nawlé deug la way li ngay xalaat dang koy wax limu xalaat mu wax lako ngeen waxtane ko fa idha tawakkalt han fa idha azamt fa tawakkal ala allah ñu wax mawdo lañu xalaat mawdo ne len tok len ñu tok mu len fu ngeen sukkandiku ndax duñu ay ignorant ta ande wuñu non luñuy def njalli nañ ko tek ci kaw xam xam ñu ni dañu set ni mo gëna rafet mawdo ne man consulter na sharia ta sama baye neena mo laaj al hadji tierno saidu nur ne ko seydul hadji malik ku don ki ndax nit meun na dund ta du am kilifa setal forme question bi muniko dedet muniko seydul hadji malik ku don kilifa muniko ñaari kilifa la amone ak ben sam ben bi sharia la ñaare lu kilifa mo don sunna waye ngoro ko don sam mawdo ne consulter na sharia comme yeen amulen fu gën sukkandiku ma wax len man fu ma sukkandiku abdullah nur fatuna ci ndogalu yalla jigen la fa bayyi mu war ko teñji man mawdo sharia mayuma ma yendok jigen waxatuma la defana nok mom ci keur te muy jigen juma denjul na ci ku ne nat wayam ci bi jamanu kon ittaqillaha tara ajaban kam mithl cheikh sayyid al hajj malik way deug la muni bi ci dess consulter na ngor keur abdullah nur lama ñepp xame luma nit di wax fa lamay fek fuma yendu fa lay fanani te buma ko jale je dalli te asgor du daldi dalli te dem dakaru delu ci yombul kon dem len jale jilma kérok ci concertation ba ci ndial lolu ci la famille ba yonne magna ne len dañu bëgg motali wolere sunu baye ak mawdo bobu soxna ci summe ñu denk ko ko bi magni yexé agguñu ci lolu ngir xorma waye mawdo ci ragal yalla am bëggul dessal daray ganna daray yalla gannaaw mawdo ci yegg mawdo mo ci yegg ne len kom ci ñett la tollu la alhaji makhtar job waxon ak sina de neena julli du wessu ñenti rakka neena ay soxna duñu wessu ñenti ñenti gor arbaatu ahrarin mawdo ne ñett ñi kom ñett la ci la tollu xana ma ubbe ko buntu bi motax ñing ci jamono bo xamni imam buy maye sey yi may bëgg wax sa droit la
ndax ki ñuy may ëmbul ndax nekkul ci boom yow mi ñaan soxna ndax amuloo lu ëpp ñenti soxna mawda ne sama deret jeex na deretam jeex na xanaa mottalee ko wëllëre loolay sababu dellu si waatuk Seydul Hadji Malick Ndakaaru kon ragal mawda yàlla ragalam yàlla foo ko takk weesu na ko mam mbër si maamu Ousmane bii di seen président faatu na ca tiwaawan suma baay Abdoulahi Abdoul Aziz Niang bu mbos doomu sunu maam Rabi moo ma ko nettali nee na Cheikh Seydul Hadji Malick ñu rob ko njaal ko ñetti fan mu seet bagage mam mbër yépp mu ni nañ ko indi dajale ko teg ko ci kanamam pour ñu war ko mirage mu ni ndax yépp yemb na mag ñi ne ko waaw Seydul Hadji Malick génn xayma bagage yépp xool ko toog ne ana mat ma mu daan jaaroo ndax dafay amu woon sedd mu ni ana matt mi mu doon jaaroo barki démb ñu ni ko ma nga ca taal ba mu ni xem mi leen ko ci mirage mi la bokk ittaqillaha tara ajaban ka mithli Seyd El Hadji Malick ka daan jënd saaku ceeb ñu indi ko ba ci këram mu lal draa bu wex tàll ñu faxas la takk ca la taq ca saaku ba mu ni delloo leen ko li ci biir laa jënd waaye du lu ci topp ittaqillaha tara ajaban ka mithli Seyd El Hadji Malick kon sulay point bii rek boo ci yemoon doy na sëgg waaw moo tax fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa xam nga yàlla bëggul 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 lu sotti nga gis ca sa bopp ndax yàlla dafa ñaat nit ba mu jeex tàkk xoolal qul a'udhu bi rabbil falaq yàlla rububiyatu rek la fa indi taxaw ñëw ci nit indi rububiyatu indi mulukiyatu indi uluhiyatu qul a'udhu bi rabbin nasi min sharril waswasil khannas doyoon na sëkk di qul a'udhu bi malikin nasi min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduril nas min aljinnati wan nas doyoon na sëkk di qul a'udhu bi ilahi nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduril nas min aljinnati wan nas doyoon na sëkk di waaye yàlla dafa ñaat nit ba mu jeex dóor ko ci rububiyatu xëcc ko ci mulukiyatu naq ko ci uluhiyatu sunu borom nee na loo def mu sotti nga gis ci sa bopp dugal nga sa loxo ci sama rububiyatu wan nga ma ni am nga loo am waaye manit am naa lu ma am sunu borom nee na lu sotti nga naw ko dugg nga ci sama mulukiyatu wan nga ma ni yàlla am nga loo mën waaye manit am naa lu ma mën sunu borom nee na ku ñu miinal mbir yi ba nga mel ni Habib si dafa ne bu dul yow du sotti dugg nga ci uluhiyatu wan nga yàlla am nga lu ma xam waaye manit am naa lu ma xam moo tax borom xam-xam yi ne arbaatun muhlikatun lil abdi ana wa naxnu thumma li wa indi moo tax Cheikh Seyd El Hadji Malick gàggante ci ñu bari te moom indi na ananiyatu mawdo indi na ananiyatu wax naag yàlla ba ni ko man waaye yàlla boo ko naan man day fekk nga présenté sa bopp de fala budde min chaqwa ila allahi qurbati fama liya jabiru kasrati wa qar'iya ya rabbi lam yufid li dhaka nahwa babika wijhati fa anta fal karimu man iltaja ila ya'man ala kulli niqmati fa anta ya saburu liman jafafaha abdun dhalilun haqirun khashi'un wajilun dhu jaza'in asifun ya allahu ji'tu badiya dhillati yalla boko nan man da ngay presenter sa bop walaka huful منيع بالأخبياء من موضه والشيخ دليل إلى الجنان سباني ما سباني ما سباني ما مولى سباني ما سبابه سبب من المحج قوله ونعلم الفقير نزيه علم مولى خليفة شيخنا نهجة يامي
فأبشر يا مريب بنيل عصر موضى غريب العصر من في زماني زماني ما زماني ما زماني ما زماني ما زماني سبب الله لحجك هو لك في المنيع بالأرض محمد هو الشيخ بليل إلى الجنان. Parce que Maodo dafa talif dafa talif téré bi ñu ñu siwé fala budda ci arab moy lu mënu la ñak moy lu mënu la ñak lool lay tekki lool lay firi ci lakinu wolof fala budda moy lu mënul ñak waye turu téré bi haqiqatan Seydul Hadji Malik néna gis na ni baganté bi ci ëttu yalla bari na waye ñi dem delu ci dañu bari ma yek ni du demine bi waye nañu fa demé la modo tuddé ko wasilatul mutaqarribin néna yegg ci buntu sa loxo ci loké taxula ubbi ila hadratil matin wasilatul mutaqarribin modo néna ña djégé lay outal fuñu japp ngir ñu mëna gissé Seydou Hadji Malik neena wa qar'iya ñi ni sama ak feug buntu yalla kenn duko feug neena sama ak yeglu babal ghayri ci buntu kenen budul bu yalla ya rabbi lam yufit ndax borom soxla kenn duko di soxla li dhaaka ngir xam gi nga ma xamal lolu waxul saraftu dafa ni sarafna lañu wëlbeete bi qudratillah waxna la sank ne la vraie sagesse de l'homme consiste à voir l'extraordinaire dans l'ordinaire sarafna lañu wëlbeete bi qudratillah wijhati sama jëm ak lamu ëmb waxul jasadi wijhati jëm jek lumu ëmb lu ne ba ci webu deewi ba ci kawar gi sax te gennagul nahwa babika jëmele ko ci sa buntu bi li lepp sa qudra la mu melni yalla daf ko ni ko kan la ci hal mu ni ko fa anta yow mi laaj yow karimun yow bi nga xamni sa kokal la rek lakon na ma bama jeex tak waye nga dejj ma ci sago bama xamni mbax gi yow la ki laaj yow fal karimu ku melni yow man ka nga xamni xamna limu nekké donte ñepp umpulé nañ ko il taja'a wiruna ila babihi jëm ci sa buntu bi ya'man ala kulli niqmati donc dana yek ni muccina su borom ne kaccet buntu hadara bi mu tok mu ko yaw kan mu ko fa anta yow mi def ci gaynde ba ku ko ni jak wolbeutiko kon yow no wara mel kon buma la ne jak andak sama sago halimun se denir lula ya saburu yawmi muñandiku te muño ndax muñ borom xol koy def te ci tuñ lay yam lu nit jambat muñandiku non la ko Seydul Hadji Malik jangale al Hadji Mansour yow mu muñandiku te muño xamni lepp ci sa loxo lay mujj faha mang lay xamal ci loma xamal ndax inni a'lamu ma la ta'lamun abdun jamla dhalilun bu torokh lol haqirun bu xebu khashi'un bu jaq lol ndax xamagul loy decide wajilun bu tok ci nen ru jaza'in bu nekul a l'instant même asifun te xamul ci lu muy mucc ya allah jitu badi dhillati wanu mala dara lulul ni duma dara lo rek la la bëgg won wanu mala dara lulul ni duma dara
modu ananiyetu bobu waxna ko yalla ba pare yalla bayiko ak sago mul bati ku jukki benen ci ar arbaa al muhlika muy indi eta bu senegal lo bari bari khalis bula agreewul amo droit ubi sarl amo droit ubi sa amo droit ci groupement d'intérêt économique amo droit ci dara agrément ngay am dogo meuna exercer seydou hadji malik neena yeen ñi fi kagno yonenti bi dama leena bëgg xamal benn mbir ne man la agréé pour ma xamal ko nit ñi sampal ko goudi motax fune di tante ta fen bu ci melni tiwawan ya ghaisal bahri lil asdaf indiya ta ana wa nahnu thumma li wa indi la wax ni moy al arba'a al muhlika indiya mbir mi ci sama loxo lañ ko tek li modo di neubu yeb mbir mi neena ci sama loxo lañ ko te indiya mi ngi ni mako yore li nan moko yor du ben a'la min al jarami motax sa bay bu bax ba moma sante liggey ci al ghazawat yonent bi def nema de preference nak ma jëlal référence ci mimi ma def ko andi ko waxtu timis ma jang ko ci kanamam mu xamal ma ne ma sa mam seydou hadji malik ngi liggey khilas zahab ci 25 jours amu ci ben goudi wala ben beccuk bu mu takaliko ak yonent bi li cheikh al hadji abdul aziz momako wax bi lisanihi man sopna torop lumay netali mu am référence